sama maam ba Xaaji Saydu Nóor nee na réew ñetti lii fa koy doxal nee na secret ba ci ñetti liif la nekk nee na liif bu nekk nag boo dee wut araf boo koy tollale ci waxu tubaab ne mën na nekk a ne kon ñetti a ñooy doxal réew ne a bu njëkk bi mooy avocat bu ko defee justice yépp dugg nee na awu ñaareel bi mooy assurance nee na bu ko defee développement yépp dugg nee na awu ñetteel bi mooy assemblée muy ñett ne bu ko defee arbitrage yépp dugg nee na réew bu ñàkkee ñett yii lu avocat compétent doxul lu assurance rëy doxul lu assemblée jag doxul ne booy boo jël sa valise wuti foo jëm